اكتب لمن أخذ ودي يا كريم متعاملا بي ثوابا لا يريم يا ربي اجعل المريدين معا في حسنك الحسين والشمل اجمعا. yéen bokk yooyu fi nekk di sama bokki taalibe ngeen bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa di njaboot gu ñu tànn ngeen nekk ci liggéey boobu ngeen xam ne am ngeen ndigal ci yéen ñooñu yëpp ku ci ne am na ndigal ci koo mën a jottali wérdi yi sañ ko jottali noonu rek la demee ndax moom ndigal la am la kenn ku ne sañ naa boo xam ne sart yi sañ na ko dafa jëfandikoo waaye nag dañ ci dolli kon ni ngeen ko bëggee dañ ci dolli mu ndigal la xaasu kon dolli nañ ko ci bu baax yéen ñoo ñii ñëpp kenn ku ne am na ndigal ci kaw ku mu ko bëgg a jotal mën nga ko jotal waaw mën ngeen ko jot gën ko jot lente noonu rek la demee jërë ngeen jëf. foofee jasar saara la jote ma xuus wirdu sëriñ Tuubaa wa doole mooy xuus di waasitir rasuuli hindallahi mu jox ko Seex Bamba bismillahi ngëp ko te soobu lef ma yàlla biibu doy na la sëkk daaba moo raw jéebo ngëp ko subaa ngoon soo bëggee maqaama ak i ngërëm keroog bisub xiyaama dara jarul ci yow murit bi di ko faat xamal ni mbaanig la sëriñ bi moo ko faat jasaahu moom ma tax nu ciy salaatu xalal la fii laa yaxsilul xulaatu ilaa xadiimihi alayhillaahu sallaa wa sallama kama ahlaahu fi aalihi wa sahbihi wa jaalaa haasan nisaama xayra noorin xat halaa